يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بالعدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بالعدد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أولي الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. ñoo ngi leen di ziar bu tedd ziar bu ànd ak mbégte mu rëy di leen ndokkale bu baax a baax di leen jaajëf ci teewlu gi ngeen teewlu émission bi nga xam ni moom lañ leen di defal ayu bis bu ne di Asnal Khadim ñu koy defee nag ci diiwaanu Xewel TV ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di siyaare suñu réalisateur Serigne Pape Mbuub ak suñu technicienne Soxna Gaaj ñu yàgg ñu leen di ziar bu baax di bég tey nag ñu ñëw di waxtaan ak yéen rek ci dénkaane yi Sëñ Tuubaa daan dénkaane rek waaw ndax moom dundam gépp day jàngale rek Sëñ Tuubaa waaw foo ko fekk rek mi ngi jàngale ci ay rëdd walla ci ay tomb walla muy taalif ay téere di ci yee nit ñi di ci yee jullit yi ngir ñu mën a gën a jëm ci seen borom waaw moom dundam gépp daal da koo jox yàlla rek waaw tey nag ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci téere bu am solo boo xam ni lépp ay njariñ la mu ni imaanuna bi rabbina al xafaar jaada bi muxjilil hidal kuffaar alazina amanu al iman alazi amanu al amaanu min kulli man lam yardahu rahman. sëñ bi nee na gëm gi nga xam ni moom lañu gëm suñu boroom moom yàlla mooy lu gàcceel yéefar yi gëm gi ñu gëm yàlla moo gàcceel yéefar yi waaw nee na gëm gi ñu gëm suñu boroom daal moo gàcceel yéefar yi ndax yéefar yi fan lañ doon amee mbégte mooy ñu bañ a gëm yàlla walla ñuy bokkaale yàlla waaye gëm gi ñu gëm yàlla kennal yàlla wane ni yàlla kenn la baatu laa ilaha illallah muhammadun rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy jëfandikoo di ko dëggal loolu gàcce gu rëy la ci yéefar yi la ndax nee na képp ku gëm yàlla sunu boroom dangay am kóolute ci yéefar yi wéyal gi ñu wéyal santaane yi sunu boroom mooy moo ñuy tere caaxaan yi di ñu tere sàggan waaw maanaam dëggal gi ñu dëggal baatu laa ilaha illallah kennal yàlla di ko jaamu gëm ko nee na moo ñuy musal ci ñuy sàggan walla ñuy dugg ci yoo xam ni suñu boroom bëgg ko waaw kon nga dégg ci ni gëm yàlla lu rëy la waaw imaanukum bi rabbikum tafdihu bi annahu yajuduhu aqiiqu noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee ndax gëm yàlla dafa bari dafa yaatu ndax doone rek gëm naa yàlla ñu soog a nangul la sa ngëm gëm yàlla ay condition la dangay gëm yàlla gëm malaaka yi gëm ni yàlla dafa am ay missionnaire ay ñoo xam ne ay soldaam lañ ci la leen moo leen di yónni ñu koy liggéeyal ci li mu bëgg mënoon na koo defal boppam ndax yàlla tëlewul dara waaye moo ko defee noonu am ay malaaka ay ange yoo xam ni ñoom la jox mission yooyu mi ngi mel ni malaaka mi nga xam ni mooy jibril xam nga moo daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di alxuraan bu daan wàcc jibril moo koy jëlee baytil hizza di ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba alxuraan jeex am na beneen malaaka bu ñu naan Malik xam nga nee nañ mooy ki nga xam ni mooy yor safara mooy garde moo ne ci bunt bi am na beneen malaaka yu bari nañu daal Asrafil Azrail ki nga xam ni moom la yàlla di yónni bu fekkee nit ki ak dundam dafa jeex mu war a wuy ji boroomam kooku lay yónni
waaw malaaka yi nag kenn xamul seen lim ndax xam nga am na kaaba goo xam ne mi ngi nekk ci kaw asamaan bokkul ak baytilay xaraam kaaba googu lañ naan baytil maamuur kaaba googu nee nañu lu mat juróom-ñaar fukki junniy malaaka dañ koy tawaaf bis bu nekk te juróom-ñaar fukki malaaka yi bu ñu ko tawaafee dem yeneen juróom-ñaar fukki malaaka ñooy ñëw ba keroog yomal xiyaam di taxaw kaaba googu moo baytilay xaraam kaaba gi nekk makkatal mukarram ñoo tiimante waaw ñoo tiimante ci kaw la nekk waaw kon loolu moo lay tegtal ni malaaka yi kenn xamul seen lim yàlla rek mi leen sàkk moo xam seen lim kon ñu xam ni kon gëm yàlla da ngay gëm yàlla dëggal ko kennal ko gëm malaaka yi gëm tamit ay téere yi nga xam ni yàlla wàcce na ko ci yonent yi waaw ndax malaaka yi yonent yi bi leen suñu borom moo wàccee ci kaw suuf da leen a joxaale dafa am ñoo xam ne da leen a jox ay téere do yonent yépp ñoo am téere mais am na ci 313 yoo xam ne ay messager la ñu dañ leen a jox téere waaw nga gëm téere yooyu waaw da ngay gëm tamit ni bisu yomal qiyaam dafa am yàlla dina dajale jaam yépp àtte leen waaw da ngay gëm tamit yonent yi ni yàlla moo leen yabal ci nit ñi ñu leen di jëme ci yàlla waaw da ngay gëm yooyu yépp gëm tamit dogal bu neex ak bu naqari yëpp jullit bi lu ñëw ci moom rek dafa war a xam ni suñu borom la moo xam lu neex la moo xam tamit loo xam ne lu xam la mitti la nga delloo ko yàlla xam ni suñu borom moo ko dogal waaw li nga sax Cheikhul Xadim naan man zanna xayra laahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur nee na képp koo xam ni njort na ni am na keneen ku mën a jariñ wala keneen ku mën a lor ku dul suñu boroom kooku dina dund gu xat te nag dund gu xat waaw kooku dina dund te dina loru tamit waaw kon da lay tegtal rek ni dogal moom ci yàlla rek la mën a jóge mën ta jóge ci keneen waaw yàlla mooy dogal ci jaam bi mooy yaatal wërsëg ci moom mooy xatal wërsëg ci moom moo koy jox gudd fan mooy gàttal fanam waaw yàlla nañu yàlla may gudd fan waaw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dogal yooyu tamit da nga koy gëm kon juróom-benni condition yooyu faaw nga gëm ko ñu soog a nangu ni yow mii gëm nga yàlla loolu mooy imaanu billaahi waaw gëm yàlla loolu foofu la daal waaw moo tax Sëñ Tuubaa tamit waxaat ni mu waxaat tamit ni lan yaj'ala allahu alayhim sarmada li ahadin sublu bi yumnin ahmada sala wa salama alayhi bi jamih ashaabihi min ba'di alihi samih mu tegaat ci ni islaamuna li rabbina al mahbudi bi narji man suwida fil habidi waaw Sëñ Tuubaa nee na suñu lislaam ji nga xam ni moom la ñuy jaamoo suñu boroom nee nañ koy jaare ci yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp looy defal yàlla te jaare woo ko ci ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla googu suñu boroom du ko nangu waaw kon lépp lu ñuy def ci yàlla rek nañ koy jaare ci li nga xam ni moom la yonent bi indi woon moom la yàlla di wax ci alxuraan naan wa ma ataakumu rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu waaw li leen yàlla indil waaw li leen yàlla indil li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ngeen ci téye waaye li mu leen tere na ngeen ko bàyyi waaw dégg Sëñ Tuubaa sax naan wa man araada ila wusulil jalil falyaxtasim bi sunnati rasul képp ku bëgg a egg ci eggukaay bu kawe ba muy suñu boroom na ngay ngoy ci sunna Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi bi ahlihi wa sahbihi wa sallama wa baraka waaw moo tax Sëñ Tuubaa waxaat tamit ni xuruuru man lam yabudul karima bi amri xayri xalqi lan yarima Sëñ Tuubaa nee na dina waru képp koo xam ne day jaamu yàlla te jëlewu ko ci ndigalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku day waru waaw képp koo xam ni day nee na mi ngi jaamu yàlla waaye jëlewu ko ci ndigalu yonent bi li yonent bi indi woon mu teg ko nee ñi day jaamu yàlla kooku li mu bëgg ci yàlla du ko am la muy sàkku yi ci yàlla du ko am te ko Sëñ Tuubaa sax naan rajaul janna bi la taxati fi sunnatil maahi xururun yati képp koo xam ni dafa yaakaar àjjana ëllëg te nanguwul la jaamu yàlla ba pare du sukkandikoo sunna si yonent bi
jaarewu ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee kat kooku dina waru waaw kooku lay waru bu ëllëgee waaw kon yonent bi mooy buntu suñu boroom mooy ki nga xam ni boo ko toppee rek topp nga yàlla waaye boo ko toppul mooy nga yàlla waaw boo toppee yonent bi rek topp nga yàlla waaye boo toppul yonent bi mooy nga yàlla waaw in kuntum tuhibbuna la fattabi'un yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum képp koo xam ni topp nga bëgg nga ma sopp la na nga topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon dinaa la bëgg danaa la jéggal say bakkaar waaw Sëñ Tuubaa tamit waxaat tamit te loolu mooy dëgg nee na alxaqu shaabitun wa amal baatilu fa jiiduhu ama qaribun xaatilu nee na dëgg aji sax la waaw dëgg aji sax la waaw dëgg moom du fi jóg aji sax la waaye nee na ay neen ab diir bu gàtt rek lay doon daal di jeex waaw du yàgg waaw moo tax nit ku ne nay góorgóorlu di sax ci dëgg ndax dëgg ci ngay mën a amee triomphe dëgg ci ngay mën a amee ndam waaw nga sëriñ bi li mu daj fi mu jaar yépp waaye taxul mu yuqat ndax gëm boroomam ndax xam na ni moom dafa nit ci dëgg waaw ndax maa ngi gis ci benn téere bu benn nitu yàlla di waxtaan ci jaar-jaaram nee na bi mu nekkee ci gaal gi am na benn waay bu ko fa fekk ku ñu naan Duudu Sekk ni ko am na ku ñu kilifa gu ñu affecté ci kilifa gu bees gu ñu fi affecté waaw boo ko bindee lettre dana la fi bàyyi ba doo dem waaw topp sëriñ Touba rek di ko wax loolu waaw topp sëriñ bi rek di ko wax loolu naan ko am na kilifa gu bees goo xam ni dañ ko fay indi kooku boo ko bindoon lettre bataaxal xëy na ñu bàyyi la fi nga bañ a dem ci géej gi boobu sëñ bi mi ngi ci biir gaal gi di préparer pour dem sëñ bi nee na dem naa ba yëkkati sama xalima pour bind suñu boroom xamal ma ni ma léegi da ngay yaakaar keneen ko dul man beneen buur bu dul man sëñ Tuubaa nee na foofu laa daanele sama xalima bi waaw foofu nag la gëme ni moom gën a dëgër gëmam gën a dëgër ni yàlla rek moo fi nekk moo tax mu ni nag dëgg nag aji sax la waaye ay neen nee na mën nañ koo coow ab diir rek waaye day jeex kon yàlla nañ yàlla saxal ci dëgg waaw mu ni xuruuru man lam laysahu naquul xafiatun man rabbunal maquul Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni doo tegtaloo yonent bi waaw doo ko def référence maanaam li ngay defal yàlla doo ko jaare ci yonent bi nee na kooku kenn du ko nangul te suñu borom dina xam ni kooku dina am gàcce yàlla dina xam ni am na gàcce te am na échec na waaw kon yàlla nañu yàlla saxal ci dëgg te lépp lu ñu koy jaamu ñu jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax mu ne alxaqu xaqun li qiyaami saaxa waaw nee na dëgg fii ba yomal xiyaam du jeex waaw dëgg fii ba yomal xiyaam du jeex day sax rek waaw nee na nag wa dawlatul baatilu tabdu saaxa li sax bi nga koy wax ci téere boobu ñu naan nax ju nee na nag pouvoir boo xam ni pouvoiru neen la ci ay neen lañ la fale nee na ab waxtu rek lay doon mu jeex waaw nee na ñu fal la ci ay neen pouvoir boo xam ne jox nañ la ko waaye joxuñu la ko ci dëgg nee na loolu ab saala rek waaye nag loo xam ni yàlla rek a tax loo yàlla moo la ko jox fii ba yomal xiyaam du jeex te loolu sëñ bi war nga ci gis dara wala sëñ Tuubaa li ko yàlla defal mbiram fii ba yomal xiyaam du jeex waaw ndax loolu yàlla moo ko defal mbiru yàlla la waaw dafa nekkoon ci santaane yàlla gëm ko ba yàlla defal ko ci ndam waaw moo tax fii ba yomal xiyaam rek mbiram du jeex déggoo mu naan kafaaniyal baaqi mamata sarmada wa bi baqaiya yashuru ahmada sëñ Tuubaa nee na yàlla fegal na ma ak faatu man sëñ Tuubaa du ma faatu waaw du ma faatu waaw al baax kan moo ma fegal ak faatu mu ni aji des ci yàlla gis nga
dafa jël mënoon na jël beneen turu yàlla mais al baax la jël bi tekki éternité des googu la jël dugal ci boppam moo tax mu ne kafaani al baaxi waaw yàlla aji des ji fegal na ma ak faatu te nee na nag des gi may des nag ci kaw suuf mooy mbégte rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi baqaiya yashuru ahmada mooy liy bëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon gis nga nekkal gi mu nekkaloon yàlla jox ko léppam moo tax yàlla desal ko ci kaw suuf moo tax yàlla desal ko ci suuf du fi jóg mukk dañuy coow mbiram rek ba yomal xiyaam waaw génération bu ñëw day mel ni Serigne Touba ci génération boobu lañ ko yónni waaw génération bu ñëw rek da ngay jàpp ni ñoom dañuy jàpp ni Serigne Touba ñoom ñoo tax Serigne Touba ñëw te génération yi fi jaar bari na mais ñooñu mujjee ñëw dañuy jàpp ni Serigne Touba ñoom ñoo tax Serigne Touba ñëw mbiram noonu lay demee rek ba keroog yomal xiyaam ndax tamit ni mu wéetale woon yàlla la ak li ko yàlla jaraloon. xoolal mu ne bi mu nekkee ci yomal maa yomba mu naan lishhad bi kawniya abdan yaxfiru zanba wa qaadimal muxtaar bahra maa yomba waaw yow géejug maa yomba gi na nga seere ni man mii maay jaamub yàlla bi nga xam ni ci la yàlla di tinoo ñépp di jéggale ñépp waaw na nga seere tamit ni man maay jëwriñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw joxoñ géejug maa yomba gi naan ko seereel loolu wallaay di wax ak moom waaw kon loolu mooy wane rek ni liggéeyal yàlla rek moo fi ne moo am solo yàlla nañ yàlla xiir ci loolu bu baax moo tax mu te nii fal ulama wal awliya xadd wajabat daxwatuhum lillahi za nasun shabat dégg nga li mu wax sëñ Tuubaa non sëñ Tuubaa dafa bëgg nitu yàlla yi borom xam-xam yi ak nitu yàlla yi wàlliwu yàlla yi di woote di jëme ci yàlla nee na war na ci boroom xam-xam yi ak wàlliwu yàlla yi ñuy woote di jëme ci yàlla mu teg ci lan wal jaahiluuna umiru bi talabil ilmi mufidin munghizin min salab mu teg ci ni ñi nga xam ne nag yàlla da leen a nattu amuñu xam-xam dañoo réer yàlla moo leen def loolu ñu nekk ñoo xam ne ay dañoo réer mooy woy réer yi rek mooy les ignorants ñi nga xam ne xamuñu nee na ñooñu war na ci ñoom ñu dem sàkku ci xam-xam Sëñ Tuubaa mooy wax de waaw boroom xam-xam yi wàlliwu yàlla yi nañuy woote di jëme ci yàlla nañuy woo nit ñi jullit yi nit ñi di leen orienté ci yàlla waaye ñi nga xam ne nag nekkuñu boroomi xam-xam yàlla leen nattoo xamuñu ñooñu war na ci ñoom farata la ci ñoom ñu dem sàkku ji xam-xam mën a xam nu ñuy jaamoo seen boroom waaw Seydina Aliyun sax wax na ko karamallahu wajhu nee na la xayra fi ibadati laysa fiha fahmun waaw nee na yàlla amul benn yiw buy nekk ci jaamu yàlla lu dul ba nga koy def da nga koy xam da ngay xam na ngay jaamoo sa borom soog a nangu sa jaamu yàlla waaye bu fekkee booy jaamu yàlla ci ignorance nga koy defee ci làmbatu nga koy defee yàlla du nangu sa jaamu yàlla waa tax jaamu yàlla dafa laaj xam wala nga dem laaj ñi xam ñu xamal la boo xamul nga dem laaj koo xam ni xam na mu teg la ci yoon xamal la waaye waroo ñëw rek di jëf te ci lislaam dañ koo tere di jëf te xamoo waaw fasalu ahla zikri in kuntum la tahlamun yàlla moo ko wax ci alquran nee na bu ngeen xamul laaj leen ñi xam ñu xamal leen waaw moo tax xam-xam dafa nit ki dafa war a wuti xam-xam daal xam ni muy jaamoo boroom bëgg boroomam xam ni muy jaamoo boroomam ndax yàlla kenn mënu koo am ci ignorance moo tax Sëñ Tuubaa ni wa man nahaakumu ila tahallumi fa nahyuhu ila dalali yantami nee na képp koo xam ne dalay tere day dox sa digganteeg sàkku xam-xam day dox sa digganteeg sàkku xam-xam kooku moo la bëgg a réeral rek ku la bëgg a sànq bëgg laa réeral rek kooku moom kooku rek mooy dox sa digganteeg sàkku xam-xam sàkku xam-xam farata la talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima yonent bi ma ko wax sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen waaw wa man yaxruj min baytihi li talabil ilmi saala lahu tariqan ila aljanna yonent bi ma ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku génn sa kër ngir yàlla ngir sàkku ci xam-xam te yàlla rek tax yàlla moo lay sóob ci yoon wi jëm àjjana xanaa xamoo sàkku xam-xam rek yoonu àjjana la waxuma la nga am ko de sàkku gi ngay dem di ko sàkku ji rek yoonu àjjana la waaw
yonent bi daan wax naan utlubul ilmi walaw bi Chine sàkku ji leen xam-xam donte ba Chine la kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu ci lool xam ni ñi boroom xam-xam yi tamit nañuy woote ak nitu yàlla yi wàlliwu yàlla yi nañuy woo nit ñi jullit yi di leen jëme ci yàlla waaw Sëñ Tuubaa loolu la leen digal ñi nga xam ne xamuñu tamit nekk ay ignorant ñooñu nañu dem sàkku ci xam-xam xam seen diine xam nañuy jaamoo yàlla man yuridullahu bihi xayran yufaqiqu fi diin yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ku mu namm ci yow yiw da lay déggloo sa diine ku mu namm ci yow ak mbaax namm ci yow ak yiw da lay déggloo sa diine waaw waaw boo nekkee borom kër sax ak sa soxna xamul nu muy jaamoo yàlla borom kër bi farata la ci moom bu fekkee xamut muy dem di laaji diineem ñëw di xamal soxnaam loolu ndax loolu yaa ko war a def ci moom joxuñu la ko rek ngir ngeen ànd nii rek ci wàllu àddina kese mais da nga koo war a xamal wàllu diineem mu xam nu muy jaamoo boromam loolu yow borom kër bi sa responsabilité la boo ko defut bu ëllëgee kat yàlla dina la ko laaj bu baax a baax kullukum raayin wa kulluhum mas'ulun an raayatihi suñu borom nee na kilifa gu ne responsable bu ne bu ëllëgee suñu borom dana ko laaj lam ko dénkoon waaw ndax la ca waroon ca moom def na ko wala defu ko kon loolu am na solo kon nitu yàlla yi borom xam-xam yi nañuy woote di woo jullit yi di leen jëme ci yàlla ñi xamul nag nañuy dem di sàkku yi xam-xam ngir mën a jaamu yàlla waaw ndax al ulama warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñooy kuutaayu yonent yi ñooy héritier prophètes yi boroom xam-xam mooy ki wuutu yonent yi al ulama warasatul anbiya ñooy kuutaayu yonent yi waaw kon dañoo war di laabire waaw di xamal ñi xamut di woote jëme ci yàlla waaw responsabilité boobu mission boobu moo war a nekk ci ñoom loolu moo war a nekk ci ñoom waaw kon ñu gën a góorgóorlu ci loolu baax ñi nga xam ne xamuñu tamit ñuy dem di sàkku ci xam-xam di laaj seen diine ndax kun aliman aw mutaalliman aw muhibban aw mutasamian wala takun xaamisan fa taxlab gis nga li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nekkal boroom xam-xam wala nga dem jàngi wala ngay déglu ñu jàng wala nga sopp ñu jàng waaye nee na bul nekk juróomeel bi kon da ngay alko bul nekk juróomeel bi de ñeent yooyu ma njëkk a wax fexeel ba nekk ci benn boo nekkul boroom xam-xam demal jàngi boo jàngiwul del déglu ñu jàng boo dégluwul ñu jàng sopp leen waaw boo waaye nee na bul nekk juróomeel bi wala takun xaamisan fa tax la kon da ngay alko waaw kon gis nga nit ki bokk na ci nit ku baax daal waaw fu ñu koy xoolee mooy nit koo xam ni mi ngi xam ya bu sàkku pour xam boroomam waaw loolu mooy nit ku baax waaw sëñ bu buñ jëyante nit lu mu bari alal te diine nekkul ci moom ak taalibe nekkul ci moom mais kooku du dara kooku bu deewee perte na waaw deewee perte na nul na ñàkk na waaw kon li am solo mooy alal jooju liggéeyal ci diine fexeel yow it ba xam ci sa diine waaw ubbi ci ay daara nit ñi di ci xam seen lislaam waaw di ci yar nit ñi ci diine di leen jàngal ci diine bu ëllëgee nga mën a am ajjana ndax wa afdalu naasi lazi taqalama qur'ana rabbaga gayran alama Sëñ Tuubaa nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran di ko jàngale waaw kullu waaw moo ko wax de waaw kon loolu war nañ ci bàyyi xel sëñ bu baax a baax xam ni àddina kër gu gàttal la te saxuñu fi dañ fiy jógee waaw te kenn xamul kañ la waaw kenn xamu ko da ngay dem rek nii xëy rek suñu borom soxla la te bu la soxlaa amul na damay def lii ak yooyu da ngay dem rek lu mu la fekk rek ci la lay yóbbu walaw yuaxiru llahu nafsan iza jaa ajaluha loolu la wax nee na bu ma la soxlaa sa dund benn seconde du ci yokk laa la wax du ci yokk xalaqal mawta wal xaya nee na damaa bind dee soog a bind dund dee laa njëkk a bind li yabluwakum ayyukum ahsanu amala ngir
xool ci yéen ngir tester leen xool ci yéen kan mooy gën a rafetal jëme ci moroomam waaw loolu suñu borom créé ko bind dee pour xool ci nattuñu daf ñoo nattu xool kan mooy gën a rafetal jëme ci moroomam ndax suñu dund gi ñun dañoo war ku ci ne dafa war a di rafetal jëme ci moroomam waaw loolu la yàlla bëgg nag ndax sëñ bi bu dee amul woon negam gis nga ja àddina ji ni mu bone ak yi fi nekk yëpp tey bu dee mu amul woon beneen affaire lay doon xoola dee am na mais taxul nit ñi dellu ginnaaw tey lañ gën a am fit di def lu leen neex tey bu dee amul woon kon lu ñuy waxati da nga naan du ma dee lu ma neex def sa yoon yërmande dootul am kenn dootul dimbali kenn ndax da nga naan du ma jóge ci kaw suuf te xoolal dee am na mais taxul nit ñi lu ëpp ci nit ñi dellu jëmuñu ci yàlla delluwuñu ci ginnaaw ñu ngi ci li leen neex waaw kon ñu gën a góorgóorlu ci loolu bu baax xam ni yàlla moom li mu wax rek mooy am te la tashtari dunya bi uxra ya fata man baaxa nuuran bi duja fasa yandamu Sëñ Tuubaa nee na képp ku jël jaay sak leer jënde ko ak lëndëm nee na bu ëllëgee di nga ko rëccu wallaahi képp ku jaay sak leer jënde ko ak lëndëm nee na bu ëllëgee di nga ko rëccu wallaahi waaw mi ngi koy wax ci téeréem bu tedd boobu ñu naan kun kaatiman li durri wal busha tanal hasdan wa taxlul jiila yaa mutaxalimu waaw nee na yow mi sàkku xam-xam kun kaatiman li durri del nëbb lor mittit bi ngay mitte bi nga coono bi nga am ci sàkku xam-xam nee na de ko nëbb kun kaatiman li durri wal busha tanal nee na kon hasdan wa taxlul jiila nee na kon di nga kawe sak maas yaa mutaxalimu yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam mu tekki lan laa tukshiru shakwa fa kun mutajalidan xata tazunu naasu anaka munamu bul bari njàmbat na nga nekk di góorgóorlu ba nit ñi njort ne yow jeexle woo dara Sëñ Tuubaa nee na nit noonu lay mel waaw nit du jooytu waay pleurnicher foo toll di wax say problème di jooy te mais yow am na ñoo tànn am na ñoo xam fi ñu tëdd mënuñu faa jóg yow xëy nga jóg yor say tànk mën a dox say soxla ñëw Xeweul TV nekk say yitte santal yàlla am na ñoo xam ne amuñu ko même say poos bi ci dara amul tamit am na ñoo xam ne yaa leen tane wallaahi moo tax mu ni laa tukshiru shakwa fa kun mutajalidan hatta tazunu naasu anaka munamu bul bari di jooytu di jàmbat na nga nekk di góorgóorlu ba nit ñi jàpp ni yow jeexle woo dara waaw mu ni yow mi sàkku xam-xam daawim ala darshil ulumi mutaalixan yaa wayxa timshi li tawaaya tajamjamu mu ne yow mi sàkku xam-xam del réviser say leçon di nafar di def takraar li nga jàngoon démb bu ko bàyyi rek jël bindu tey rek bàyyi di ci démb li del boole lépp di ko nafar léegi boo ko defee sa xam-xam dina ñëw waaw te nga bàyyi nag di naqarlu di jooytu ngir ragal xiif waaw mu teg ci ni laa tukshi mu teg ci ni fal ilmu la yuxtaa liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan saburan yulximu nee na xam-xam yàlla du ko jox ku ragal xiif ku ragal coono du am xam-xam yàlla mi ngi koy jox jaam bu endurant jaam bu mën a muñ ku mën a muñ mooy am xam-xam am xam-xam dafa miti de waaw ku jaar ci sàkku xam-xam surtout nag xam-xamul islaam laaj ko li mu daj wallaahi dafa metti waaw waaye nag bu bënnee rek coono bi jeex waaw bu bënnee rek coono bi jeex moo tax mu ne laa tastaxi risqa israbul wara mutakafilun risqa lazi yataqalamu sëñ Tuubaa loolu la wax nee na yow miy sàkku xam-xam bul soxla woo wërsëg yàlla suñu boroom moo lay faggul sa wërsëg yow miy sàkku xam-xam bul soxla woo wërsëg nekkal ci xam-xam bi rek yow yàlla ci boppam yow miy sàkku xam-xam moo lay warlul wërsëg wi war ci yow parce que boo bëggee sàkku xam-xam bëgg ni da ngay wuti wërsëg xel mën ta jàpp ñaar ni nga war a xam-xam bi nga bëgg doo ko am mu teg ci lan waxsha ilahi li diinihi mutaqafidan id la yanaalu l ilmi mujrimu nee na nga ragal yàlla ragalal sa borom ndax suñu borom te ngay wattandiku nag ay tereem ndax suñu borom da jox xam-xam bu sell yàlla du ko jox ab kàccoor waaw mu teg ci lan mu ni naayil kawaahiba
walgawaaniya waxtazil in tadnu min gaamin radan la taslamu. waaw nee na boo bëggee sàkku xam-xam nag dafay sàkku xam-xam bëgg xam-xam. nee na nag jigéen ñi da ngay xaw a am distance ak jigéen ñi moom. waaw jigéen ñi moom faaw nga leen di sori. waaw booy jaxasoog jigéen ñi doom xam-xam ndax jigéen day jël xel. waaw doom xam-xam da nga leen di sori jànq jeeg ji ndax nee na in tadnu minha min radan la taslam boo leen dul beru di nga. waaw képp ku jaay sa leer jënd ko lëndëm wala nga jaay sa alaaxira ngir àddina ki nga xam ne day jeex alaaxira nga xam ne mooy waaja nga jënd ko àddina ji nga xam ne day jeex nee na bu ëllëgee di ko rëccu. mbokk yi seen bopp Sëriñ Babacar Mbaye tey loolu leen indi loon waaw di sant bu baax rek di ñaan ci daraja yi Sëriñ Tuubaa yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp waaw yàlla nañ yàlla def dëggi-dëggi jullit dëggi-dëggi taalibe ndax idil muridina la yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasana murid daal mooy ki nga xam ne foo ko fekk mi ngi sàkku ngërëmal yàlla waaw amul temps nekk ci leneen waaw murid mooy ki nga xam ne foo ko fekk ngërëmal yàlla rek waaw ridwaanu lay akbar rek fexe ba yàlla gërëm ko rek boole ko ci boppam rek loolu lay xeeñ loolu mooy murid loolu mooy aspirant loolu mooy aji na meen ndax Sëñ Tuubaa moo ne nazafatuhu kulli ani dawi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyin. Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma laabal ci mboolem loo xam ne ay jaaxal la te dinaa yëkkati sunna si Yonent bi ba ñëpp teg seen doon waaw ba pare tamit am muy day bëgg sëriñam day bëgg sëriñam dëggal sopp gi mu sopp sëriñam as-sidqu fi mahabbati cheikh aba dëggal sopp nga sopp si sëriñ su ma intishaari amrihi xayshi wara topp ay ndigalam bàyyi ay tere wa tarku ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinihi fii ma xadra ko doo dinga sa sëriñ ci sa lan ak sa xol doo ko weddi ko jëw sa xol doo ko dinga sa lan da ngay am kóolute ci moom wa mawahu salabul ixtiyaar li xosni zannihi bila inkar nga bàyyi sëriñ bi ak sa bopp nga gëm ni sëriñ bi lim la tànnal moo gën ci yow loolu mooy sifaatu muridina saadiq mooy melo yu murid kon ñu ngi leen di sant leen gërëm di sant bu baax di sant Pape ñu réalisateur ak soxna yàgg di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiq te yàlla yëkkati leen bu baax a baax ci barke Sëñ Tuubaa wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin barakati allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala abdika mustafa wa rasulika murtada wa shafiika mubtaga sayyidi darbi ardi wa sayyidi ahli samai sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi min qalbi zali wa muntaha ilmi wa mablaga rida wa adada niami wa zinata arshi barke Sëriñ Tuubaa est-ce que Sëriñ Tuubaa cey Sëriñ Tuubaa yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bil adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bil adadi